mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar Ousmane Sonko nag ginnaaw ba nu ko jàppee tey jii rek la waroon a dem fi nga xam ci moo di ca juge d'instruction ba bu Maham Diallo nag ginnaaw moo ko doon jugé ci li nga xam si nag moom moo di li di kaawu Adji Sarr tey nag ki nga xam moo di Maham Diallo tamit moo ko war a diglu waate ci li nga xamante ne si ne nag moom moo di kaawu ndaw soosu nag ginnaaw nag Ousmane Sonko ban tegee ay tuuma yu bare bari daal ci kawam Ousmane Sonko nag jugement boobu nag diglu boobu nan ko waroon def tey daal dañ kaa dàqane rek ba altine juge Maham Diallo nag moo ko waroon a diglu mais daal dañ kaa dàqane rek ba altine incha allah président Ousmane Sonko 2024 incha allah. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis.